Mor Talla sëñ Touba ko yar xamoon nga ne sëñ Mor sëñ Touba ko daan wat ci loxol boppam. parce que Cheikh Ibra Fall Baye Modou Noufar ma wax lii. te am na ñu may seetaan ñàkkul wala dinañ ma dégg. ba ma ko Baye Modou Noufar di wax maa ngi taxaw te am na ci leneen loo xam ne waxtaanu biir néeg la du ma ko wax waaye xam naa ca dara. waaw fàttewuma ca dara nag waaye sëñ Mor sëñ Touba ko daan wat ci loxol boppam Momar la ko daan wooye sëñ Touba ko yar am na bis jaalibatu maraaxib lay jàng moom sëñ Mor ci biir kees gi sëñ Touba fatu sëñ Mor nee na sëñ bi dafa fatu bañ mel na doom ji bëgg a nàmp te gisul ndeyam ay fan yi gisuñu sëñ bi yëngu bañ mel na doom ji bëgg a nàmp ci njëriñ te gisul ndeyam te namm ko nee na bis mu génn na ma kooku du Momar mu ne waaw mu ne ma ñëw nee na ma jàng ba xasida gi noppi mu ne ma xanaa fan yi ngeen ma gisut ko xaw ngeen a jaaxle sëñ Mor nee mu ne ko waaw mu ne ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi ñëw di ma gane si moo tax jot si woon ci yéen moo tax jot si woon ci yéen daan na waaye da doon dem nag dégg nga tàmbali xasida gi ndekete yonente bi déglu na njàngum sëñ Mor Talla Fall waaye mu war rek nee na nga wax li nga bëgg ma fasal la ko ci waaye nekkook taalibe sëñ Tuubaa ko fàggul nekkook taalibe nee na mu ne ko mu dem dëkk na ma romb na la mu ne ko moom day xanaa kon juutu moo ko gis mu ne ma waaw xam naa da nga ko gis waaye romb na la nee na mu teg ay fan yónnu ma ci sama baay Cheikh Ibra sëñ Mor nee na maam Cheikh bu mu mësaan a siin ñu ne ko Momar Talla ngi ñëw day wàcc fa mu toogal nee na bu ma ñëwee maa ngi moom a toog fi suuf mu jiñ ma ci toog gi te mooy wajuram waaw waaye la mu bàyyi ko fa mu jógee tax Cheikh Fall gisatul Cheikh Mor xam nga ko mu gis sëñ Tuubaa lay gis ci moom nee na bu ma bokkee moom toog fi suuf mais ba pare mu door a dem bis nag ma koy nax nag ah ku tedd ki da yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwoon na gane si sëriñ bi may jàng xasida mu ne ma wax li nga gën a bëgg may tontu mu ne ma nekk ak taalibe sëñ Touba Cheikh Rafal mu ne ko Mor sa wajuro da la bëgg ndax lu dul ak taalibe des koy rékki waaye ak taalibe borom da ko yóbbaale moo tax taalibe moo tax lu bokk ci kër sëñ Mor Talla Fall boo ko ne jàkk xam na sëñ Touba lañ ko fàggul say xool sëñ Cheikh Khadim rek xool ko boo ko xoolee yar beeg teggin beeg pas-pas bi ngay xam ne kii li ne fi moom maam la te sëñ Khadim ma dox diggante ma Cheikh Mor Talla Fall xam naa ko bu baax sama mbokk ci lépp waaw ku dund Cheikh Rafal te bëgg ko lool tey dund ak taalibe moom dañ leen ko moo jaral na ko waaw moo tax nag sëñ Mor nag sëñ Touba ko yar moo ko defal lépp te pourtant maam Cheikh da ko tànnal waajur yu baax nag ndax ca mbànd ba mu demee maam mu jaan Jóob a jël moo njëkk maam mu jaan Jóob moom moo njëkk a jël soxna Awa Jaxate Jóob jox maam Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Rafal dëkkoo ko am ca Cheikh Rafal dëkkoo soxna Awa Jaxate Jóob am ca Basiru Awa Jaxate ñu tudde ko sëñ Basiru Mbàkke waaye moom ak turandoom loolu histoire la maam Cheikh du nit sëñ Baye Ibra xoolal dégg sëñ Touba ne borom Daarul Moxti soxna sii bu amee gan lañ ko tudd Mouhamadul Bachir maam Cheikh dégg loolu dem këram fekk soxnaam am gan mun a Bachiroo ngoog ñu ne ko koo ko tudde mun a sëñ Touba laa wax ne Bachir na ñëw jamono laa dégg mu wax ma njëkk ko tudde doom xoolal turandoo woo mag dégg rek la def xam na ne sëñ Touba lu mu wax dana Basiru Awa Jaxate mag Sëriñ Basiru Mbàkke soxna Awa Jaxate Jóobay ndeyam maam mu jaan Jóoba ko jur maam Cheikh tànn ne foofee delluwaat mband maam Sayer Diop mii bokk ak maam mu jaan Diop lépp jëlaat soxna Fat Diop Sayer jox ko Cheikh Rafal dëkkoo ko am ca Cheikh Mor Talla Fall teg ca sëñ Aliou Fall Mbawar am ca soxna Aminta Fall am ca sëriñ Omar Fall ak sëñ Baara Fall maam Cheikh delluwaat fa ñu ne ko Assane de bàyyi na fi ñaari doomi jigéen ka ñu wax soxna Xari Diop lañ ko jox mu taawloo Mbàkke Xari Diop mooy wajur sëñ Bassirou Fall alxuraan mi nga xam ne fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu muy bis bi sëñ Touba gërëma maam Cheikh Ibrahima Fall moo koy waajal buñu màggalee waa Mbàkke Xari Diop maam Mor Jaara lañ ko tuddee Cheikh Ibrahima Fall nag ndigal lu ko sëñ Touba sa jox day sar keroog ba sëñ Mbàkke Xari Diop ganee jamono sëñ Bayloo dem gànnaar sëñ Touba ne ko tuddee ko maam Mor Jaara ba mu ko tuddee maam Mor Jaara ke ñëwaat jamono muy sëñ Morloo doomi sëñ Maam Bayloo ba sëñ Maam Bayloo ñëwee ci maam Cheikh Rafal muy buntam daf ko ndigali fi mu mujj mooy sëñ Mor Jaara lu ñëwaat jamono ci at moom sëñ Mor Jaara bàyyi bi rek kooko mat a waxtaane de ñu jàpp ne ndigal jeex na ñu jàpp ne ndigal dafa tumburanke dégguñu Cheikh Ibra Fall mais buñ ko déggoon jafe-jafe